salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Sénégal Réseau wala Réseau Sénégal ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal di jéglu bu baax a baax a baax a baax si gi def vidéo yi nga xam ne moo jëm si wàllum mobile ak lu si aju ñu ngi si jéglu bu baax a baax a baax nekkoon si ay yitte rek ñu ngi jéglu bu baax a baax tey ñëwaat indi leen beneen kii boo xam ne xam naa dina yitteel ñu bare mooy comment avoir bonne qualité de image mooy vidéo yi yenn saa da ngay seetaan mu mel ne lu xaw a fulu vidéo bi leer na moom waaye dafa xaw a fulu nooy def ba am vidéo bu leer naññ noonu la loolu la ñëw pour wax leen ko loolu naka lañ ko defee lu yomb la xanaa dañuy ñëw pour wan leen soo seetaan vidéo bi xaw a fulu surtout mu doon loo xam ne lu la intéressé la surtout ñi nga xam ne dañuy jàng incha ñu bëgg a lire affaire bi mën na la xaw a fulu nooy defee ba am image bu leer loolu la ñëw pour wax leen ko kon nag di leen wax di ngeen wéy di abonné suñu chaîne bii di Sénégal Réseau wala Réseau Sénégal pour di mën a am yëpp yoo xam ne mi ngi fi bàyyi ko di leen jëf baax ci kii bi kon dañuy ñëw wax leen ko loolu nu ñu koy amee kon dañuy dugg ci benn vidéo exemple ñu jël benn vidéo rek jël vidéo bi moom vidéo bi pa Modou bi ñu def bon loolu askan lu koy waral nag yenn saa ñooñu son bi yenn saa lu koy waral nag mooy vidéo yi sa connexion bu amul doole rek yenn saa day waral lool yenn saa ngay seetaan vidéo mi fulu bu xoolee vidéo bi nii comme su ma bëggoon mu am qualité bu leer nañ su ma bëggoon mu am qualité bu leer nañ lu may def wan leen maa ngi ko seetaan nii damay pause vidéo bi ma ñëw si 3 points yi nii nga gis nii 3 points yi si lay ñëw ma cliqué ko su ma cliqué damay dem fii ci bind qualité ma bind fii qualité ñoom fi bind avancé moo bind fii ñëw fii bu ñëwee bu la neex man kaa def 240 bi waaye man bii laa gën a choisir pour def ko mooy 720 bi boo xool qualité bi. soo amee benn action boo bëgg a def sa canal bëgg koo def ci sa vidéo yëpp nan nga koy boo xoolee yaa ngi ci vidéo bi xam bu njëkk ba da nga doon utile yaa ngi ci vidéo bi boo xoolee gën naa leer par rapport bi ma koy doog seetaan mooy yaa ngi boo xoolee vidéo bi yeneen extension externe yu mel ne ay tubbat yaa ngi boo xoolee vidéo bi dafa leer ñu walaale benn vidéo exemple comme ñu jël vidéo bi infidèle bi wan leen vidéo infidèle bi loolu li leen ko waxee sànq rek yenn saa ñàkk qualité image ñàkk connexion bu kii normal da koy waral yàq boo xool vidéo ñu xool déjà vidéo bi boo xool leer ñu xool ba xam mu gën a leer boo xool am lu xaw a fulu boo xoolee dëgg ñu pause ko ak lañ tax bu neexee bul ko pause demel nii daf ñëw si 3 points yi ñëwaat fi bind qualité image ñëw avancé ñëw 720 bi ñëw wax ko daal ci vidéo bi wax vidéo bi gën naa leer par rapport bi mi koy du ko cliquer nii pour am bonne qualité image ci vidéo bi dafa leer nañ moom daal lii moo la ñu woon tey wax leen ko nuñ koy defee dina te lii la ñëw pour wax leen nu koy defee kon di leen wax ngeen di wéy di abonné suñu chaîne bii di Sénégal Réseau wala Réseau Sénégal pour ngeen am yëpp yoo xam ne mi ngi bàyyi ko fii si suñu chaîne bi di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah